What up, guys? What up, guys? Hi, everybody. Sama guy. Bëggee ñëpp di bëggee ñëpp ah foo ay mën a ne la bëggee lu bëri Pape Daouda Fat Sila Saint Fat Kiné Omzo Omar Thioune fan si B2O tu vois sama gars maa ngi leen di bëggee quoi yoo xam seen yéen ñëpp maa ngi leen di bëggee ñi may follow te gisuma leen xamul ñëpp maa ngi leen di bëggee waaye bàyyi ma kenn bon tey dama yeewu sama xol dafa sedd nag tey moom vraiment am very glad dama happy quoi yoo xam seen parce que dama happy mooy démb dama xool Sonko fële ci Casamance non mais y avait une marée humaine boo xam ne tey jii c'est inexplicable quoi le gars est aimé choyé de partout quoi donc affaire bi moom nekkatul li gars yi naan nekkatul ay wax nii rek xam nga ànd rappeur américain yi bu benn rappeur toogee ne ko maa la daax rap benn rappeur bi du ko tontu xam nga lu koy wax number doon laa quoi number doon laa maanaam les chiffres ne mentent pas quoi tu vois soo ma daaxee rap ngeen ni damay génn CD maa la ëpp li may jaay gars yi nañ Sonko amul dara ba Moussa Cissé Lo si moom laa ñëw après ça moom mu ne Sonko lu muy kii yëpp demul Casamance noonu dugg si YouTube bi xool Sonko lu def Casamance démb avec zéro achat conscience nag dindul acheté wul benn conscience joxul kenn 110 joxul kenn 5000 tu vois démb dama gën a dox dajeeg ay boy yu sol ay t-shirt ma ne fa doon jóge ñu demee ne meeting APR lañ jógee quoi si car Mercedes bi la ñu yëpp jox ñu ay mbiib yu gudd dañu dem leen par force ne suñu car feesul mais yeneen sañ fekk sax feesuñu quoi ñoom noonu la ñuy demee contrairement à Sonko xoolal démb Casamance day mel ni c'est la proclamation officielle de la paix en Casamance dafa mel ni suñu frères yi foofu doon jar armée ñoo génne ne léegi jàmm am na Casamance tu vois yaa ngi dégg dafa mel ni loolu moom am quoi tu vois loolu moo am foofu noonu quoi tellement c'était rempli quoi te ñoom toujours di continuer à nier que ni waa ji dafa am buzz sénégalais lañ ko bëgg la jeunesse sénégalaise commence à devenir consciente quoi te dama kontaan jeunesse bi maanaam léegi kenn mëntu leen nax dañuy teg ay car ay t-shirt tuuti ñoo siy dugg wala bu ñu demee ñuy lekk ñibbi mais bu dee Sonko dañuy dem fekk ko ne ko ñun on veut le changement donc conscience boobu di ñëw nii maa ngi koy sentir tamit kontaan naa sama jeune quoi sama jeunesse bi quoi moo tax may gën a def live sax parce que naa ne message bi mi ngi jàll gars yi ñu gën a gëm seen bopp léegi fi may ñëwaatee dama gis dem tey ne mu nii may xool fii may xool Moustapha Cissé Lo mu naan gars yi def acharnement Saint-Fil Moustapha Cissé Lo d'ailleurs moom bu ma xeexee sax moom bu ma joxee âge il a 64 ans ma déglu ay propos man j'avais l'impression que il avait 4 ans wala 6 ans quoi parce que pour maturité nekkul si ay âge quoi mais c'est la façon dont tu t'exprimes tu t'adresses aux gens idées yi ngay véhiculer loolu mooy maturité quoi mais si sa période mu toog naan en matière de politique bu la nit xosee da nga koy xosi bu la dóoree da nga koy dóor bu la koree da nga koy kor yéen a nekk ci pouvoir bi ku leen dóor laal leen ko mais ngeen toog ni kii affaire noonu quoi mais je me dis que man on a la malchance kon genre nit ñi ñooy diriger quoi genre nit ñi ñoo ñuy diriger ñun ñoo xam ne tey jii il prône la violence il prône la violence lu leen neex la ñuy wax tu vois di wax mën na ay boy tu vois je me disais que non ñi yàlla fi gaaw jógee quoi comme des adolescents quoi comme des ados quoi il se permet bu ne dee défendre Mame Mbaye Niang parce que Mame Mbaye Niang dañuy wane jabar yi mu toog si xaw ma coussin rouge en benn fauteuil en cuir yor ay liages dul jeex des millions di xamul lu mu koy def di for di xam nga rek mooy ay baadoolo yu si dal rek dof Saint-Fil parce que au lieu de marier des femmes belles instruites il marie des poubelles ay poubelles des femmes belles comme des poubelles loolu la ñuy marier ñoo xam ne tey jii mënuñu gérer seen comment dire seen image jëkkër bi nga xam ne seen jëkkër c'est quelqu'un léegi dañu war a soigner leurs faits et gestes elles s'en foutent li ñuy def mooy lan dem xew ñu ndayal leen ñuy yàq oo seen xarit yi jimaa mu teg ay liaas di yàq on les filme def ko wan ko Sénégalais yi amoo benn alibi Moustapha Cissé Lo ne la waa ji li muy def noonu montage la kon waa ji mën na monter bu dee loolu mooy montage ne waa ji mën na monter man yàlla bu ñu monter noonu tu vois parce que loolu mooy wane dama defoon vidéo pass naan amuñu gaaw Macky Sall amuñu arrogance mais ndax rek ils sont arrogants mais dans leur salon wala ñoom bu ñu arrogance seen jabar yi ñoo koy wane wala seen doom yi li doomu Aly Ngouille Ndiaye def li jabaru Mame Mbaye Niang def tu vois ñi def politique bëri na lu tax ñu tànn ko moom kese lu tax filmé ñu ba jabaru keneen nga yow tu t'appelles Moustapha Cissé Lo ngay défendre di inciter nit ñi à la violence parce que da ngeen jëf fu mu ne nii quoi da ngeen tiit parce que noonu la nguur mel boo nekkee ci nguur nga ne ci parce que les 5 ans ça passe vite mu jàll na 5 ans yi jàll na deful leen am leen bilan vous n'avez pas assez volé li ngeen sàcc bëriwul tu vois léegi à 2 mois moo des élections yi seen mbokk yi li ngeen wax yow defaru si parce que boo ñu wàccee dañuy après du ma place déggal na tu vois léegi ñoom ñëpp dañuy mel ni ay dëmm ñoom ñëpp bu ñu doon lekkee kii benn loxo ñaari loxo la ñuy lekkee bu ñu doon lekkee ñaari loxo fu ne seen i bët seen i bëkken lépp lu mën a tibb day tibb quoi tu vois parce que c'est l'approche quoi nguur gi waaye jeex quoi moo tax ñuy dawalee noonu quoi tu vois
mais amuñu benn respect quoi sérieusement parlé ma xoolee vidéo boobu amuñu benn respect Moustapha Cissé Lo di wax nee na il a 64 ans man j'avais l'impression qu'il avait 14 ans un adolescent tellement incité ay frères de parti il faut refaire la riposte pour jàpp Sonko nag di koy yuuxulu ne di wax na loolu Sonko bokku leen barke Rasulaay bokku leen avec 0 franc il est en train de vous battre quoi malgré vos milliards malgré vos terres yooyu lekkuñu loolu lekkuñu ay terre lekkuñu ay jam ñaajo on n'a pas besoin mais yéen loolu ngeen yaakaar ne mu ngeen politique terre bi ak jam ñaajo tellement c'est élémentaire quoi romb côté arena lampe yi tàkk lekkuñu loolu train boo xam ne tey jii maanaam da nga ko accéléré inauguré ay chantier ba pare ci parce que tu as peur 5 candidats nekk fi nga acharné aussi Sonko parce que tu as peur tu vois man vraiment man yàlla ñu yàlla dimbali rek may suñu mbër mu Sonko may ko wér parce que li ñu entraîné li ñuy contact nii li ma gis dem Casamance nii ah gis ko ay Yoff gis ko Tëngéej ñun yàlla ñu yàlla sàmm ba jour làmb ja rek indi forme ñu duma leen daal leen parce que vous êtes arrogant les Sénégalais en ont assez ñun ñoo jég gay loolu noonu quoi li fu ne nag sàcc leen loolu mën a sàcc comme ni ko gars yi defee rek si nguur nga ne defarul balaa nga fay jógee ngeen sàcc seen jabar yi di leen weer seen doom bi di leen weer parce que yàlla moom mi ngi nii ceex bi mënoo sécuriser fépp foo sécuriser dina am trou booy bàyyi quoi tu vois Moustapha Cissé Lo vraiment non mais yenn discours yi xam nga ko nit mën a Sénégal gars yi représenté Sénégal CEDEAO de amul mais juróom benn njëriñ quand il parle c'est pour parler de la violence wala pour xas nit pour saaga nit ana ay Abdourahmane Agne ana ay Habib Thiam ana ministre yooyu xam nga nan laay kii ne ay Sonko bi yoroon ministre de l'éducation nationale tellement dañu amoon classe tu rêvais de serrer la main d'un ministre d'un député parce que tellement ils avaient la classe ils te faisaient rêver mais sunu leaders yi ne font plus rêver et Moustapha Cissé Lo CEDEAO man bu ma sa jàkkaarloo moom bëgg a nuyu bu ma dajee ak moom sérieusement parlé qu'est-ce qu'il peut t'apporter nee na Sonko kii simple il n'a pas fait 15 ans d'administration kii simple si de góorgóorlu fu mu jëlee xaalis bi et à côté le gars il est hypocrite parce que pourquoi il est hypocrite à côté il voit un gars qui a 8 milliards et qui était en location il n'ose pas parler de ça parce que yéen a bokk vous êtes dans le même bateau c'est cool qui coule toi tu t'es éleveur de poussin on ne connaît pas tes biens fu ne ngay dem di battre tu vois nguur afta nguur ngay defal devient tes biens Sonko bu dee maanaam matière grise mooy maye Sonko ba parce qu'il est plus intelligent que vous mu mujjee ñëw si politique mu mujj parce que si li montre ne vous êtes des minables le gars il est là-bas il est exclu de l'administration même pas 3 mois il a un parti tu vois léegi il a un parti le gars il a un parti il fait le buzz malgré tous vos milliards il parvient à rentrer dans le cœur des Sénégalais et vous malgré tous vos milliards vous sortez du cœur des Sénégalais c'est ça la différence il vous apprend en quelque sorte comment faire la politique sans l'achat des consciences avec des idées parce que quoi que l'on puisse dire le Sénégalais quand ils disent qu'il se fie à un programme du politicien il dit faux on se fie pas à un programme on a un programme on fait une politique d'intérêt Saint-Fil dama yaakaar ci yow dara pour lire nii moo koy wala mais programme dañu ko lire pour la première fois de l'histoire du Sénégal un jeune vient avec un programme et les jeunes suivent et ça vous fait mal parce que vous êtes des minables amu leen benn idée bu mën a dugg ci xolu nit ñi wala nii demal Casamance da nga fële dëkk dem ko Casamance fisuruñu ko dañu koo màbbal tañuñu ko sax dañu koo màbbal booy bi ngeen ko bàyyi moo leen tere nelaw waxu leen ci pur waxu leen ci Idrissa Seck parce que c'est lui qui dérange naan ay Moustapha Cissé Lo Mame Mbaye Niang arrogance ma lekkatu ban bi Prodac ñooñu war a waxal naan ay montage de son su ma soxla montage xam naa léegi kon léegi démb ñun suñu kii bi suñu buzz bi fële Casamance tamit dañu ko monté kon démb nañ monté nit ñu bëri so gars yi baa ngi bëggee struggle continue dañ gën a fight gën a gëm Sonko men ñu dara dévier suñu ambition waaw ñu yaakaar ñu dara Sonko ni mais on aime le Sénégal bëgg Sénégal bu digne émergent suñu booy bu ñu ñëwee tey jii am ay classes yoo xam ne du ñu am ay nekk 100 par banc école yoo xam ne toiture yi day sax ay ñax tu vois enseignants yi bu ñuy grève tey jii pour ay yokkal leen 5000 correction ay politiciens yu arrogants yoo xam ne xamuñu dara dem ay CEDEAO nekk fi di saaga duru bi inciter ñaa la violence jël ay hommes yoo xam ne ñu ngi si kaw état bi naan ay gérbité de gros bras tout ces conneries là vont dégager quoi parce que Sonko moo ñu jël réew mi tabaxaat jikko yi ñu nekkaat sama gars yi ma la ci la woon chapeau ti yéen yaa ngi maa ngi pégee yéen ñëpp ngeen jël seen carte électeur xam ni mooy arme bi mooy lépp moo fi mën a jëlee mbaam xuuxi ne ci kaw maa ngi pégee wala booy bu ñaaw bi xarit